ni réew da nga ko war a teg ci njub teg ko ci dëgg ak daan bi maanaam yet bi billaahi bi ngay wax naan Sonko dañ ko war a jàpp bu ñu ko jàppee ci Mame Mbaye Niang xalaatoon naa ne moom ngay wax moom yéeneem lay wax gis nga Touba gii ma lay wax sax dama koo gis bërki démb mu wax ju garaaw joo xam ne nii bu ko temps bi may woon ma toll ko Moustapha Diakhaté dafa wax ne lu bon nag lay wax te ci sëñ Touba kër sëñ Touba yi lay wax nee na bukki bu yebee doxam maanaam Sonko daa dem Touba dem dal jannatu jóge fa dem ci sëñ am di Modou Mbenda Fall muy xalifa général di Baye Fall jóge fa dem jumaa ji julli ci jóge ci jumaa ji demaat jannatu jóge ci jannatu dem kër maam Cheikh Ibrahima Fall gi kër sëñ Touba gi ñuy tabax te waa kër Cheikh Ibrahima ko tabax Mbàkke siyaar leen ñibbi marché bi ñu doon wax préfet lànk ko waa Pastef fi taxaw riposté Moustapha Diakhaté nee na Sonko yées na yées goo xam ne maanaam waruñu ko woon a bàyyi mu dugg Touba nee na dugg gi mu dugg Touba bukki bu yebee doxam waxambaane ca doxin wala kon nee na sëñ Muntaxa doxin wa ay magam doon dox doxu ko looloo tax li am Touba am fa kon benn xasa ngi noonu nee na li am Touba sabotaas la déglu ma bu baax nag su ma paree danaa ko tontu Moustapha Diakhaté moo ko wax nga tënk rek waaw non tënkuma ko déglu ma ba ma pare déglu ma ba ma pare Sébar da ngay tënk non tuma ko tënk Omar Gueye ngir yàlla tamit nga bàyyi ma wax Sébar da ngay tënk waaw may ma rek Moustapha Diakhaté nee na ngir yàlla nee na li am Touba non damay joxe article yi mu wax ba pare wax li ma koy tontu balaa nit ñi ne nag dama koo xas ndax danaa ko wax lu metti tey nag waaw danaa ko wax lu metti nag comme xam nga ne lu metti waaw déglu ma rek non bàyyil déglu li mu wax ba pare hal jasaa'ul ihsaan illal ihsaan nee na Touba la fa am sabotaas la ñu ne ko ñan ñooy saboote mu ne sëñ Muntaxa ay rakkam ñoo koy saboote yaa ngi may dégg de nee na rakki sëñ Muntaxa yi ñoo koy saboote ñaari xas ak dugg ci famille jàmbur naan diw ak diw dañuy sabootente ñetteelu sabotaas bi nee na mag maanaam waa kër sëñ Touba yi rakki sëñ Muntaxa yi dañoo yaakaar ne sëñ Muntaxa dafa jot xaalis bu jógee ci Macky Sall mook sëñ Bass Abdou Khadir ñi séddoo ko bàyyi leen looloo tax nee na ñu mere sëñ Muntaxa ba koy kii léegi nag mu nekk ñetti fen sëñ Muntaxa nu raw na sëñ Sidi Maxtaar ak Alaaji Baara ak sëñ Saaliw doon doxe la dara wàññi ko Tuubaa te lépp a ngay yokk bokk na ci université bi sëñ Saaliw bàyyi ko fi tam ma nga fa tey kon bu ne doxin bi baaxul waxul dëgg bu ne ay rakkam dañ koo seetaan koo xam ne say rakk dañ laa seetaan nga tabax université 40 milliards. egg li Masalik. dama ne la bi ñu koy tabax laa wax. kër sëñ Fallu kër sëñ Modou Moustapha kër sëñ Basiiru kër sëñ Abdou Khadir kër sëñ Moutala kër sëñ Baara man kër sëñ Baara ca ña ko doon organiser ca laa bokk ñëpp dañoo dajale seen ku nekk 300 millions lu ko ëpp. dem ba ci Daaru Moxti ñu dem ba ci kanamu xalifa bi ñu jox ko. te sëñ Muntaxa du digle luñ defut du tere luñ bàyyiwut kon loolooy saboté. nee na dañoo yaakaar ne sëñ Muntaxa dafa jot xaalis. Moustapha Diakhaté moo réew. ba mu juddoo ba léegi dama lay laaj rek mus ngaa dégg ñu ne yoonu murid sëñ Muntaxa day séddale xaalis sëñ Muntaxa am na ñoo xam ne bu leen joxoon xaalis bu ñu demee dañ koy ñëw ab téere takk ko. billaay mu defee ne ñoom kon dañ naan Macky Sall jox na ko kon jël sédduñu mas nañoo gis sëñ Muntaxa di séddale xalifa général de murid ndigal lay séddale waaye du séddale xaalis. ku may oto nga baas oto ba def ko sëriñ. ku may yére nga jël yére def ko sëriñ ku may xaalis nga jël xaalis ba def ko téere di ko takk kenn bëggut daraam lu dul ay tifli tam li nit gën a seexlu ci nit loolu la waa kër sëñ Touba yi soxla ci sëñ Muntaxa mooy tifli léegi nag Moustapha Diakhaté kon xam nga ne dugg na ci famille sëñ Touba di ci jéem a jaxase dama laa bëgg a wax nag sëñ Moustapha Diakhaté mooy kan tey du ma ko wooyee Moustapha Diakhaté dama koy woy turam original mooy Njañ Diakhaté Njañ la tudd waaw waaye nag Njañ nag tur bu baax la mooy Njañ Moustapha waaye sun Touba génnu dëkk moom original turam mooy ko fa xamee Njañ Diakhaté la tudd Njañ Diakhaté nag laay waxal dama ko ne Sébar lii lu bees révélation waaw bàyyil ma wax la rek révélation yu ëpp loolu laa lay jox sëñ Muntaxa ay rakkam dañ koo respecté mu respecté ay rakkam Moustapha Diakhaté mii Njañ Diakhaté waaw bàyyil ma wax ko pour sénégalais yi xam ki may waxal Njañ Diakhaté mii di Moustapha Diakhaté moom mën na ma laa waatal ci sëñ Touba ab xaja ko gënal ay rakkam Sébar loolu ëpp li nga wax baal ma justifié ko Moustapha Diakhaté rakkam ju ñuy wax du ma tudd tur dafa gaañu rakkam dafa gaañu fii ci Ndakaaru lan la doon liggéeyee
mooy dafa jàng ba am licence am xam-xam bëgg a liggéey Moustapha Diakhaté nanguwu koo dimbali. na ngeen ma diglu bu baax li may wax bi mu ko nanguwut a dimbali mu wut am moto. di dem ci journal yi di jël ay journal di dawal moto bi di dem ci journal yi. di dugal di verser journal di ko distribuer. yàlla dogal genn koor ay 6 heures du matin 7 heures du matin oto laal ko. oto mbëkk ko Moustapha Diakhaté defu ca dara ba booy ba dee. bi booy bi faatoo man mii maa nga woon ca denc ba dégg nga ñu dem denc keroog Moustapha Diakhaté ba mu ñëwee fële la taxaw yor téléphone am di karaj ji di wax dégg nga. bañ demee denc ko ba noppi jëm allié fañ koy dëjale xam nga bu ñu dencee ca armée la ñuy dem ca dëj ba. Moustapha Diakhaté billaahi wallaahi ba tey tegul tànkam ca dëj ba. fu mu nekkoon. daa di taalub otoom dem ca kër soxnaam su nekk Touba ndogoo fa daa di wuti Dakar. parce que waa bàyyil ma ñëw rek sarak bu faatoo. ngay taw ca kër ga. dangaa war a dem toog nit ñi jaale la ko nangu njaal waaw dégg nga ma. waaye lam xam nga lu tax mu yàkkamti woon a ñëw Dakar. Macky Sall jaale si na ko parce que dane sama rakk dafa gaañu. te 1000 francs defu ko ca tëj ba. li may wax nag dafa am lu am solo lu ci topp. 1000 francs defu ko ca. ministre yi di jaale si. Moustapha Diakhaté ab xaju Moustapha Diakhaté laa wax de. dafa ëmb. toll ci mat wi yeex Moustapha Diakhaté ne daa yërëm xaj bi yóbbu ko maternité opéré xaj bi fay xaalis bu bari. mais loolu est-ce que du jaamu yàlla ci xaj. waaw dama ne na ko jaamu ci rakkam xaja ko gënal rakkam. c'est vrai vie privée. du vie privée sëñ Mountakha la njëkk a wax de dama laa wax li mu wax ba pare bu ma fontoo naan ay vie privée de. lii ba ma ko xamee ëpp na fanweeri at te waxuma ko. c'est vrai fii amul affaire sëriñ dama ne waa dama ne maa ko wax waa non amul vie privée. moom moo wax ne sëñ Mountakha da dul sédd rakkam yi xaalis moo tax ñu mere. moom mii moo séddul rakkam yi xaalis. koo xam ne yow sab xaja feebar nga dem yóbbu sab xaj maternité pour mu am dool sa rakk feebar nga seetaan ko mu dee ñi koy dëjal faale woo dëj ba ñëw ndakaaru fii ci tëdd fi Moustapha Diakhaté Kolla Diakhaté moom ñoom ñaara bokk maire Fall ak Pa Diakhaté du ma tudd ay tur Kolla Diakhaté ma nga suñ koñ ab restaurant la yor daan jaay ba daanu gis nga maire Fall mii muy wax yaayam jooju ak Kolla Diakhaté ñoo bokkoon benn kër goo xam ne kër gu yëggut ca Touba laa wax ne kër gu yëggut tabax yu yëggut lañ àbb dëkk ca yaayi Moustapha Diakhaté ak Kolla Diakhaté mii moom Moustapha Diakhaté bokk ndey ak baay ñu bokk ca dëkk ca la yaayam gaañoo dara defalu ko ndeyam. musuma la gis man maa ko wax musuma la gis ci état bi. waxuma état de problème personnel wala ay luy personnel problème personnel yéen ñaar wala dama ne luy personnel moom moo taxaw ne parce que musuma gis nga soree ci nit ni non nañ waxtaan na dama laa lay taayal li may wax dama ne la moom moo wax ne sëñ Mountakha ay rakkam dañ koy seetaan dañ koy saboote kon moo dugg ci vie privée moo dugg ci vie privée waa kër sëñ Touba ñooñu man ñooy sama lépp ma dugg ci vie privée moom Kolla Diakhaté rakkam a nga fee ca Touba 15 defalu ko boo ne woon ku ma indil ku ma Moustapha Diakhaté may 1000 francs ma jox la million kenn du ñëw du may nit 1000 francs dama lay wax Kolla Diakhaté mii nga xam ne moom moo ma bokk ndey ak baay dafa am ay doom yooyu maa ngi ñoo ma maase ñoo footballandoo ñoo defandoo lépp kenn ci doomi Kolla Diakhaté yooyu dafa jàng ba am bac téléphoné Moustapha Diakhaté ne ko nijaay de am naa bac waaye damaa war a ñëw université Cheikh Anta Diop ma bëgg fu ma luyee wala foo ma wutal ma fay fanaan pour ma mën a jàng mu ne ko ba may jàng kenn dimbaliwu ma woon du ma dimbali kenn Moustapha Diakhaté ko wax xibaar ku la wax yooyu yëpp waay mais nit ñi dinañ laaj li ngay wax dama ne la Moustapha Diakhaté maa ngi moom a dëkk Touba xam na ma xam naa ko xam naa ndeyam xam naa baayam xam naa sama ndey xam naa sama baay xam naay jarbaatam yëpp ca tataaye lañ nekk di def ay receleur kees ñii ndekki la ñuy jaay amul kum dimbali ci àdduna moom na dem dimbali ci ay bokkam bu fekkee moom kon loolu la bu dee yées nag waa xaaral ma ñëw loolu dama koy wax ne ko rek moom kon Sëñ Muntaxa ay rakkam dañ ko seetaan moom itam mi ngi seetaan ay rakkam waaw moo wax ma wax nag te bu dollee ma dolli man li ma xam dafa bari gaaneem xuloo kat nga ko duggaguma ci waaw damay xuloo kay duggaguma ci vie privée am nag balaa xam ne damay dugg ci vie privée am na ne ngux boo gisee moom may wax ñi mu maa tontu xam na mënoo toox lu ëpp lii sa billaahi wallaahi tallaahi maa ngi ak ay saako man du ma yureeku déglu ma rek ay saako laa yore gis nga Moustapha Diakhaté dama lay wax benn affaire rek nee na Sonko dafa yées ba moom bu ñëwee Touba loolu catastrophe la Moustapha Diakhaté yées Sonko téeméeri junni yoon Moustapha Diakhaté lu mu am ci àdduna njañ astum sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma la boo déggee keroog mi ngi wax ci wax ji naan xam nga Moustapha dafa wax lu garaaw parce que bi mu waxee ne sëñ Muntaxa ay rakkam dañ koy seetaan daan na nag attention Touba man juddoo rek laa fa defut waaye fa la dalee baa mooy li ma wax kon dama fa mi ngi mel ne ma ne wal fajri dañuy lekkante comme ay dëmm nga ne kii de xanaa daa xamul wal fajri nga ne ma man fa laay liggéeyee de
donc mooy day jox crédibilité waxam ci. te Moustapha Diakhaté mooy koo xam ne moo yées parce que xam nga lu mu def. benn sëñ Mountakha bi mu fi waxee ne kii bi nu mu tuddati maanaam liste unique bi. ci élection parité bi waaw parité. sëñ Mountakha ne moom respecté wul parité bi. Macky Sall nangul ko ñëpp nangu ko. toppal idéo yi Moustapha Diakhaté dong ci Sénégal moo taxaw daal ne sëñ Mountakha naa fa war a respecté parité bi wala ngi delloo ko listam parce que Touba fépp a yow Moustapha Diakhaté ko wax. Moustapha Diakhaté dong moo toog fii ci Sénégal ñi ne Touba du fay ndox ca jamono yi Mansour Faye mu ne dañoo war di fay ndox ñoo fépp a yam màggalu sëñ Touba gi nga xam ne moom ak baayam mu taxaw fi daal ne màggal gi na ko ministre de l'intérieur tere parce que Covid 19 bee tax Moustapha Diakhaté ko wax saa boo waxee mu ne oto yee daw Touba dañ ko war a dindi pharmacie dañ ko war a dindi parce que Touba ak fépp a yam. Touba la bokk. waaw léegi Touba ak fépp a yam. Sonko dem fa nga ne léegi Touba ak fépp yemuñu. Sonko moo ko neexul ca Touba. aha kon loolooy naa fekk mooy li ma ngay wax ne ko musab sa biina nga man yàgg naa ko wax musab sa biina bane zalika la ilaha wala wala ilaha wala loolooy la léegi nag mooy naa fekk yàlla wax ci alxuraan léegi moom mii nee na Touba yaroo dong juddoo la fa defut waaye fa la jànge fa la dalee baa loolu moom wax na dëgg wax na dëgg waaye moom itam moo yées Sonko ndax moom mooy seule personne bu ma xam mu xëy maanaam sëñ Njañ Astum sëñ Cheikh Gaynde Fatma ma nga naan dama daan dem Daaru Minam di ku seetaan na vidéo bi dama daan dem Daaru Minam di ñaani wogg nday sëñ Astu sëñ Basiroo ko jur astu Mbàkkeem sëñ Basiroo ko moom sëñ Basiroo moo jur Njañ Astum sëñ Mbàkke soxna Loo moo sëñ Cheikh Mbàkke Gaynde Fatma fa la daa dem kookoo nekkoon yaayam Moustapha xëy maanaam ba yoonu murit taawam mooma mag man wala boog ay morom lañ bañ koy tudd coow la fa amoon noppam ak borom ci digganteem ak waa kër sëñ Touba yi Mbàkke yi xuloo bàyyi waa kër sëñ Touba yépp ba Touba dem bokk ci geneen kuréel di xas yoon wi di contre yoon wi ndayam jooju mu naan moo gën yonant bi moom ba mu feebaree seetiwu ko ci néeg kër gu yëggut la ko bàyyi ba mu faatu mère Fall man na maa tudd turam léegi yaa ngi sori jarul waaw dama ne bu la neexee ma tudd ko non loolu moom maa la ko ñaan lii ma la waaw léegi comme day jox faatu na moom nañ ko ñaanal rek baayam xam naa ko sama bokka Moustapha Diakhaté nag kon ku mën a bokk Touba bokk ci sëñ Touba di mbokkum sëñ Touba dem ba mu neex la nga bàyyi sëñ Touba di ko xas te boo bëggee dugg Touba dugg fa yow Sonko la tane kon Sonko bu bëggee dugg Touba dana fa dugg dégg nga ma bu dee waa kër sëñ Touba yii nga naan dañuy saboté sëñ Mountakha ko def yëpp yow da ngay saboté say rakk ndax wax naa la ne la sa rakk feebar na dee loolu waxoon nga ko si dee demoo ca dama koy risime waat mu dégg ma ragaluma li may wax dee yaa ngi yureeku de mu dem ca dëj ba dama koy waxaat ba mu dégg ko man góor laa dama ne la mu dem ca dëj ba yàkkamtee ñëw ndakaaru ndax njaali ndakaaru yi la bëggoon a encaissé si dégg nga ma wala njiitu réew mooy kilifa te mënul dama ne njaari waa léegi boo mënee wax sa man daal dama ne njaari ndakaaru yi la bëgg njaari ndakaaru yi ko taxoon a gaawantu ndikk dégg nga ma nga mën a toog di seetaan sa rakk mu feebar ab xaj di matu nga dem yóbbu ko hôpital maternité te naan Touba nga juddoo ku dëkk Touba koy def noonu xaj di sàggane nit man gisuma ko xaj yi nag xam naa ne bokku leen dara yaa ngi ñoom ci daret waaye xëy na jikkoo leen boole waaw man naa am da jikkoo leen boole loolu mën naa am man ab xaj ma boo doon xool moom Moustapha Diakhaté lu ñu bokk wóor na ma ne bokkut ak xaj yi dara ndax fu baax la juddoo waaye nag xëy na léeg-léeg jikkoog morom jikko boole nit ak nit ndax da nga gis ñaar ñoo xam ne bokkunu ci aadama ak awa waaye bokk jikkoo leen boole kon moo tax mu fidèle man daal dama ne loolu daal maa la ko wax fii moo tax mu fidèle ci loolu daal maa la ko wax fii léegi nag su bëggee fa muy jëlee xaalis ak kër ga lu woon wakaam ñu génne koog bagaasam yam denc ndaamaatu fa yëpp man dama koy wax sëñ bi yaa ngi yureekuwu ma fii ku fi toog di jéem a fontoo nit ñi yaakaar na da ngay sakk-sakkalu gis nga Moustapha Diakhaté day toog biir këram ay jabaram ak ay doomam mu toog pendant 2 mois du tudd kenn tong ñépp moo tax Sonko loolu la Moustapha Diakhaté wax mu ñëm ndax ku mën a dekk ak sa doom ci biir kër ngeen am ñaari weer du ngeen tuddante ak say jabar bu la neexee nga nekk ci télé bi di jaay nit ñi daa am fulla rek bu amee fulla daal sa waay wanu ko xaj yi moom nit ñi la koy wan da ngeen mës a jotee dara yéen jot de wuuma ak moom dara Moustapha Diakhaté du sama morom la première fois ngay wax mag la wala mat na ma bàyyi mënoon nañoo nekk ndakaaru nag muy wax ci politique ma di ko weddi parce que man lan damaa xam naa ko njanjax xam naa ko bu wér waaye mosumaa toog di tudd ndeyam mosumaa toog di tudd baayam mosumaa toog di tudd benn vie privée te lu mu def fii ci ndakaaru moo ko Omar Sarr ak Cheikh Sekkum nii ci assemblée bi xam naa ko njaaxum yépp maa ngi koy yëg waaye man yooyu sama yoon nekku ci
dégg nga ma te du adduna du yàgg tamit ba ma toog fenn di yàqu deram wala ma koy wax waaye bis boo toogee fekk famille sëñ Touba nga ne da ngeen xaalis a tax ngeen di jote famille sëñ Touba nga ne noonon dañ leen a séddut moo tax ñu mer naan da ngeen di saboté sëñ Muntaxa di dugg ci famille jàmbur di ko jaxase ma dugg ci sa famille wëlbati ko ba ngay miir te boo dolli ma dolli. barke borom Touba suñu émission jeex na. waaw wasalaamaaleykum léegi dama lay bàyyi nga tàggatoo boo doo dog noonu. bëggoon na maa ñëw nag ci Macky Sall ak ndombal tànkam li jeex de mandat bi. mandat bi jeex na moom néewut day dolli de. waaw te mandat Sénégal bi jeex mu ne day dolli. waaw fii moo gën a neex. xam nga asali. bee nag neexul bee ay tukki kase asali bu Comore moo ko doon. bee ay tukki kase la. déet dama ne daal benn mandat lañ ko joxoon ba mandat ba jeexee respecté na ko. mu bàyyi léegi nag suñu mandat bi jeex kon ñun la yeb rek. bii daa neex ni mu ñu yebee ba dindi suñu wett zone rouge bi indil ñu fi mburoog chocolat bii. noonu la ñu yebee ba ay mandat bi 2019 la tàmbali. dama ne daal lu wóor te wér mooy mandat bi respecté na ko ñi ko joxoon. mais 2019 la tàmbali. dama ne respecté na te 2 mandat la wax comme 2019 la tàmbali. waaw léegi daal asalee ko dondu asali bu Comore moom itam man yaakaar naa du nitu dara nag ndax moom coup d'état sax la ñëwee woon. yaa ngi def ingérence di dugg ci réew jàmbur. waaw du nitu dara laa wax de. waaw Comore yaa ngi fi de. mën naa koo leeral. foo ko teg mën naa koo leeral moom Union européenne dañoo meroo woon. bañ daggoon bépp relation parce que dafa demoon supprimer conseil constitutionnel supprimer cour affaire géré bi nu mu tuddati affaire corruption cour bi atte corruption mu dindi ko ba am ak problème kii. dégg nga affaire Comore tamit bi mu ñëwee union bi xam nga ñeenti île la. mu dem dindi ko ba fii nii 2035 lay pare. comme Macky. waaw non moom dafa bëgg comme Macky horizon 2035 bëgg nguur la daal nitu armée la ab colonel la mais nit moom daal affaire nguur la gëm. maam yàlla sax mandat bi jeex mu naan du ma wax wii du ma wax noonu comme ni ñu Macky. mais Cheikh noo gisee seen mandat yi ku def 1 an dem foofu ñu respecté ko mais bu dee si réew yi respecté wuñ ko. dañoo yàpp fii da ngay ñëw am Antoine am fi mu seen Ismaïla Madior Fall ñoo yàq réew mi di am Mame Mbaye Niang borom audio yi dégg nga am fi. kii nu mu tuddati. kii mu Njañ Jaxate. am Njañ Jaxate ci sa wet waaw mu lay raayal say tànk bu ñeexee doo bàyyi fee nag say nawle président nga ko seqal fii kenn ku ne bu defoon liggéeyam affaire bi di yàqu. Cheikh Bara Ndiaye ñu ngi lay gërëm bu baax di la sant di la ñaanal suñu borom yokk la wér mu doonoon un plaisir tey ji ñu bokkoon jotaay.